sëñ bi naan alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëfati ñoo ngi ñaan tawféexal liggéey bi yéen ñi am tawféexi liggéey bi ak bokk yu baax yii ñu àndal fekk si leen ñu bokk taalibey sëñ bi rekk jublu gi di genn kon ak taalibe gi rekk fi nekk alhamdulilah ñoo ko bokk kenn ku nekk ci nun ka mu defe ne moo ko jiitu ci taalibe na ko def ni boppam baa mu gënal ko boppam nu ànd ko nun ñëpp nu bokk tawfeex ji nun ñëpp noo bokk tawfeex ji sunu borom la soob mu tànn nu boole noog sëriñ bi loolu tawfeex ju rëy la nun ko gën a xam rek gën koo sàmm weesuwul nag sant sëriñ bi rek li jiitu ci niñ ko war a sante mooy nekkal ko ci li mu bëgg rek li mu bëggoon ñëpp xam ko te ñëpp xam ne ci doole rek la nekkoon mooy liggéey bu rëy bii mu liggéey ci xasaay bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi kon tawfeex ju rëy jooju ñu am waxtu wu ne dañ ko war di gën a xam di ko gën di sàmm di ko ci gën a nekkal rek mun nu ko sant sax waaye nan góorgóorlu ci loolu ñu xam ne loolu moo gën a gaaw ci am ngërëmam kon noonu rekk la jërë ngeen jëfati nii ngeen ko defee rekk la yitte ji nay jenn jublu gi nay jenn li ci des lépp des ko war a bokk rek waaw lu ci rot jarul geesu nañ def sëriñ bi rek muy sunu jublu muy sunu yitte te sax ci dàkk moo nuy defaral sunu lépp sunu tey ak ëllëg sunu biir ak sunu biti jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal te fas ci suñu xol moom mu yàgg fi loolu te wér te li mu yéene ci li def ko ci toolu sëñ Tuubaa moo am ci lu kawe njortam ak mbokkam yi tedd yi jërëjëf Mbacke مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بإياد معصمين